asalaamaaleykum ñi seetaan suñu chaîne YouTube technologie en wolof muy chaîne bi nga xamante ni moo leen di jàngal informatique ci wolof ci làkk yi nga xamante ni moom la li ñuy làkk ci réew mi. tey nag suñu tutoriel bu njëkk ñu fas yéene expliquer naka ngay def ba soo bëggee bloqué site internet boo xamante ni site bu bon la mel na site X wala site boo xamante ni bëggoo kenn accéder ci kenn ibbi ko ci sa ordinateur ni nga xamante ni noonu ngay war a def. Dañuy essayer par exemple taper ci machine bi ñu nekk Facebook par exemple boo taper 3w point nga def facebook.com xam nga machine bi ibbi naa ci Facebook waaye li ma bëgg def mooy fexe ba nga xamante ni kenn doot ci mën ibbi Facebook ci misaal wala site bu mën a doon rek. bu boobaa ni ngay def mooy da ngay ñëw ci fii ñu def This PC bu ci anglais lay yor waaye bu dee français ordinateur lay nekk. waaye ñooy ordinateur gis nga disque local fii ñu def C2 point nga dugg ci disque bi léegi boo duggee am na benn dossier bu tudd Windows moo nekk nii dossier Windows bi nga dugg léegi boo duggee Windows am na beneen dossier bu ñu wax système 32 système 32 moo nekk nii donc boo duggee système 32 ba pare nga xoolaat dossier bi ñuy wax driver moo nekk nii nga dugg driver boo duggee driver am na fu ñu def etc nga dugg etc après fichier bii ñuy host fichier bii nga war a modifier dugal ci site bi nga xam ne moom nga bëgg bloquer waaye fi mu nekk nii kenn mënu ko modifier léegi li ngay def mooy da nga koy copier. waaw pour nga copier ko da ngay def clic droit nga copier ko ba pare léegi xaar ma réduire suñu fenêtre bi ma coller ko ci bureau bi donc dossier mi ngi nii donc fii la nekkoon ma copier ko ñëw ci bureau bi coller ko léegi fii laa koy modifier ma def clic droit ibbi ko ak notepad par exemple gis nga fichier bi ñu mel donc ma ñëw ba ci fin ba ci fichier bi jeexee ma def entrée. léegi soo defee entrée nga tapé 127.0.0.1 nga def bés touche tabulation sa clavier ñaari yoon léegi soo paree nga tapé site bi nga bëgg bloqué ma def www.facebook.com donc lii mooy soo bëggee bloqué Facebook par exemple bu ñu bëggee bloqué beneen site tamit nga tapé waat même chose ngay def 127.0.0.1 nga bës tabulation ñaari yoon ñu bloqué par exemple Twitter nga def www.twitter.com léegi soo paree ba modifier da ngay def fichier nga ñëw fi ñu def enregistré nga enregistré dossier bi léegi mën nga ko tëj léegi nga copier ko fii nag nga delluwaat ci fa nga ko jëlee woon mooy ci ETC ba nga def clic droit nga coller léegi fii dafa laaj na nga remplacer fichier bi nga def waaw donc continuer donc am naa léegi fichier bu bees bi ma modifié ci emplacement léegi ñu jéem a xool site yi nga xamante ni moom lañ jéem a bloqué ba mu tapé www.twitter.com entrée gis nga lii dafa lay wax ne la Twitter mënoo ci accéder parce que dañ ko bloqué fële donc xaar ñu defaat www.facebook.com gis nga même chose dafa lay wax ne la ñaari sites yi yëpp mënoo ci accéder parce que ñun ñoo ko bloqué moo tax léegi soo ko bëggee dindi nag da ngay ñëwaat ci fichier bi ci bureau bi nga defaat nii nga daal di supprimer li nga defoon boo ko supprimer nga def fichier def enregistrer donc boo defee loolu ba pare
nga copier waat fichier bi nga delluwaat fi ci dossier ETC bi nga clic droit coller remplacer continuer. Donc puisque dindi naa ko ba delloo ko ni mu meloon léegi su mu ñëwee fii ma tapé Facebook actualiser mais gis nga Facebook ñëw na. su ma defee Twitter www.twitter.com nga def entrée gis nga da ngay gis ne Twitter donc ñëw na. kon lii lañ leen indiloon tey mooy seen cours bu njëkk bi nga xam ne moo leen di jàngal technologie en wolof. Dinañ dugg ci yeneen cours nag tout le temps di leen jàngal pour ngeen gën a bénéficier wu ci maanaam technologie bi fii ci réew mi nekk muy Sénégal. kon ngir am yeneen vidéo na nga abonné suñu chaîne ndax saa yu ñu dugalee vidéo rek nga mën a jot notification yi jërëjëf.